gaynde dafa toog bis ba mu yàgg mu xalaat ni moom daal dafa war a takk soxna te itam nag soxna si mu war a takk moom gaynde nee na du doon moroomu gayndeem waaye jànqub xar bi nga xam ne léeg-léeg mu feltoog moom ci àll bi moom la bëgg a jël soxna bi annonce bi jibee rabi àll yépp jot ci ñii rafetlu ñii ñaawlu am ñu ni gaynde daal lii am pexel rekk ngir bëgg a lekk ki nga xam ne moom mooy xar ak ay famille yi yëpp ndax da leen a bëgg a dajale ca cét ga ba ñoom ñëpp ñëw mu lekk leen moom ak ay famille am ñu ni déet lii kat lu rafet la ndax day tax union bu rafet am diggante gaynde ak rab àll yi ci des ndax bu xesee jël xar rek wextanam dana wàññeeku. bukki moom bi mu déggee xibaar bi daf koo ñaawlu ndax bëggoon naa nekk palaasu gaynde moom it ba mënoon a jël jànku xar boobu xaw xolub ki ñaan xaw koo dugg moom bukki mu dem ci rabu àll yi nga xam ne ñu ngi xumtoo xibaar bi mu ni leen man maa koy yegge gaynde bukki bis sol na dàllam dem kër gaynde ni ko nag njaay jaata buuru àll bi yow day yaa ñuy lif yaay suñu kilifa yaay ngand mi yaay ponkal mi xam naa de boo déggoon li nga xam ne moom la rab yi di wax tey sa décision bii nga jël danga ko bàyyi gaynde ni ko man ban décision laa jël bu ma war a bàyyi mu ni ko xar mii nga xam ne moom nga bëgg a takk wax dëgg yàlla méngowul ak sa daraja ndax yow ku la xam-xam ni say maam ba si say maamaat ay gaynde ngeen te kenn ku ne xam na ni gaynde du see xar ndax tolloo leen daraja da ngay wàcc sa personnalité gaynde ni ko bukki man maay sa moroom mooy wax loolu ay jógal fii waaye man maa gis sama bëgg ci xar bëggal ko sama bopp takk ko lu ci sa yoon daal di koy gëdd daal di koy harcelé bukki daal di wan ginnaaw gaynde delluwaat fa mu jóge woon waaye bi mu demee moroomi rabam yi tamit di ko reetaan ni ko waxoon nañ la ko doo ci jële ndam ndax gaynde dafa dëgër bopp bukki ni man duma tàyyi dinaa dem gaynde takk na xar ba pare bukki solaatu dàllam dem ni day yàq mariage bi maanaam day yàq ménage bi diggante ki nga xam ne moom mooy gaynde ak jabaram ji di xar mu ni ko gaynde mu ni ko li ma la waxoon de moo am gis nga sa martaba wàcc na ci dëkk bi de àll bi jëratoo fi dara teew sax gis nga géer gi nga dugg mu ne ko dañuy xeeñ de dañuy nëb comme saytaane waxut dëgg waaye yàq na xelum gaynde mi commencé nëx mu ne ko ngani mu ne ko dañuy nëb laa wax dañuy xeeñ xaaral rek may ko fekki fan rek mun ko mun ko waaw fi mu ne koo ci gis ñaari weer ñetti weer ñeenteelu weer bu doog gis moroomam ngay gis nga jaawale ko ak moom mun ko mun ko waaw lu leer laa wax loolu rab yëpp xam nañ ko yow rek yaa ko xam mooy kon baax na bàyyil ba mu ñëw mun ko waaye nag yow sax bukki luy sa xalaat kon nan laa war a def mun ko bàyyil comme anamu sax mun ko moom de dafa dem marché dafa dem fan marché de la dem nee na day nduggi mu ne ko daal man li ma xalaat mooy bu ñëwee ñu tegal ko ndëgg sërëx ray ko togg ko añee ko loolu daal laa gis ni mooy solution bi lii la bukki wax gaynde xalaat bi nga xam ne moom la ko bukki jox ngir ñu tegal ko ki nga xam ne moom mooy xar su ñëwee ñu lekk ko
fekk seen waxtaan woowu ñu doon waxtaan ñoom ñaar mooy bukki ak ki nga xam ne moom mooy gaynde am na benn picc boo xam ne mi ngi ci kaw garab gi di leen dégg bi mu déggee xibaar bañ wax seeni wax ba pare ci la ni fër naaw fekk xar fa mu nekk ca marché ba di jënd mu ne ko yow mii xar day musiba mbabba kumbaa ngi dal sa kaw am na luy riir jëm sa kaw de bu agsee sa kaw du baax si yow mu ne ko lan la mu ne ko sa mariage bi mu ne ko mu ne ko am na ku ko yàq mu ne ko kan la mu ne ko bukki ma nga sa kër moom ak sa jëkkër nag ki nga xam ne moom mooy gaynde lal nañ plan ndax bukki moo yàq xelam ba boo jógee marché boo demee ci kër ga boo leen fa fekkee dañ lay rey lekk la mu ne ko kon nu may def mu ne ko kaay ma dee la waaye mbokk yi picc daal di déy xar benn pexe xamagun nag pexe mi lan la xar daal di jël ay bagage am ni mi ngi jubali ca kër ga di ñibbi xar dem ba ca kër ga fekk fa ki nga xam ne moom mooy bukki fekk fa itam ki nga xam ne moom mooy borom këram bi di gaynde xar daal xawma lu mu doon def ba dëgg tànku gaynde bi rek baaraam yi rek la cos gaynde arsale ko dal ci kawam nu ko yow lii ngay def mooy lan yow da ngay damm sama tànk bi lii xam nga affaire u reewande la yow amagoo fi sax ñaari fan di ma commencé di yàpp mel ni koo xam ne dafa am volonté dal ci kawam lekk ko far benn yoon xar xam ne nag lii ko picc mi doon wax dëgg la ndax melokaan wii nga xam ne moom la gaynde mel bàyyi ko fi woon ndax ci suba bi mu fiy jógee di ko tàggu waxtaan wu neex lañ waxtaan ñoom ñaar ba mu jox ko dépense bi ba muy dem marché waaye seytaane jaar na ci digg bi yàqkat jaar na ci diggante bi ba yàq seen diggante ba gaynde changé ci diggante bi léegi nag bi loolu amee gaynde nag jóg fëx wuti xar di ko harcelé waaye bukki itam bàyyiwu ko ca ñëw jàppale ko ci nan ko yow gaynde say wax ngi bëgg a bari te kenn xamule woon wax ju bari yow gaynde fu sa ku la mës a def lii rek ngàdd nga ko lii xam nga ne affaire u reewande la te ñii waxoon naa leen ko nii lañ mel kii da laa yeb kii ngàdd ko benn yoon mu dee xar tamit daal di jëfandikoo xel mi nga xam ne moom la ko picc ma waxoon daan ni ko waaw d'accord loo bëgg ci man nga koo def waaye kaay ma wax la ba pare daal di ànd ak gaynde ba fële daal di koy déy moom tam ni ko waaw fekk dafa am benn butéel boo xam ne moom la ko picc mi digal ni moom ngay wut ndeke butéel ba lema ca ne te gaynde musta mos lem bi nga xamee ni xar wéet naag gaynde ba génne mbutéel si ni ko ŋaal mu jël aslem taxal ko ci làmmiñ bi gaynde daal di melestiku affaire bi neex lool waaye mun ko lii lu mu mun ko lii de yaay mooy lem de mun ko lii fu mu am mun ko lii kay fenn rek la am mun ko fan mun ko fan la am mun ko lii daal nijaay bari na lool ci biir bukki waaw la ñaari bukki boo rey boo najee biir boobu dana ko génne ca noonee mbokk yi xam nan la cay topp gaynde daal di daw songu bukki di kon di naj biir bi pour bi xelli mu koy naj biir bi di xelli mu koy naj ba biir bi xelli ba foofa la bukki mujjee yam mbokk yi kon xibaar bi mooy wala boog njàngat li mooy bukki yéene ji nga xam ne moom la amoon ci xar moo mujjee këpp ci kawam kon daal li wolof di wax naan yéene néeg la borooma cay fanaan moo dal bukki